wareef ak yelleef yi doomi Adama doon na way ci bépp diiwaan doomi Adama xam ta tey nga mën a mooy toppee xem noonu tey ta xam nga mën a mooy tool yi lay gaay xel mi moo war a jiitum ci lu mu doon nga doog a mën a soobum ci li la soob. jërë ngeen jëf mbokk auditeurs yi si déglu bu ngeen di déglu Alfayda FM ci 90.1 kaddu gi di bàyyeekoo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé ci Medina Baye ñëw seen émission xam sa yelleef di ci dalal nag soxna Ndeye Maty Cissé moom nag chirurgien dentiste la nekk ci SOS bu Kaolack lépp rek buñ ko déggee rek ñoo xam ne rek am na bés bu xew am lu xew li ko waral moo di journée bucco-dentaire buñ ne santé bucco-dentaire dinañ ci dugg xuus si bu baax a baax ànd ceeg soxna Ndeye Maty ni ñuy def nag mooy ñu dalal ko ci plateau Alfayda FM 90.1 Ndeye Maty maa ngi lay nuyu asalaamaaleykum. aleykum salaam soxna Dior ñoo ngi lay fay di la delloo njukkal. di la sant tamit ci invitation bi nga ñu invité ci Alfayda. jërëjëf di la dalal jàmm di la wax bisimila di nuyu mbokk auditeur Alfayda FM biir réew bitim réew kon nag ñu daal di door rek xam nañ ne le 20 mars si la journée santé bucco-dentaire waaw santé bucco-dentaire balaa ñu dugg mooy lan. en fait soxna Dior santé bucco-dentaire boo gisee mooy wér-gu-yaramu gémmañ ak lépp lu aju ci gémmañ. ndaxte nit ñi dañuy am tendance naan carie dentaire wante pour que ñu ne santé bucco-dentaire signe ba dina am wér-gu-yaram bëñ ya dinañu am wér-gu-yaram ci biir signe ba dina am ay membrane mooy organe yoo xam ne nit ñi duñu ko gis yoo xamante ne ni bu ñu feebaree mën na tax ba gémmañ gi du am wér wala bëñ yi lañ ko doyee bëñ yi li ñu leen di doyee duñ ko ci mën loolu moo tax en global loolu yëpp ñu boole mooy tax ñu ne santé bucco-dentaire ñu bëgg nag li ñuy wax journée bi le 20 mars journée la boo xam ne c'est international actuellement sax dañu naan du 15 mars ba 15 avril le mois de la santé bucco-dentaire waaye ci biir mois boobu dafa am benn bis boo xam ne àddina bi yëpp ñoo koy feeteendoo muy le 20 mars. waaw léegi ñu ñëwaat ci bucco-dentaire bi après bu ñu ñëwee pare dina ñëw ci journée bi léegi xam nga maanaam bucco-dentaire bi ni nga ko waxee am na solo parce que dafa da nga ko faram-fàcce gi moo di lan maanaam gémmeñ la. waaye gémmeñ dafa am lu ko ëmb bëñ dafa am lu mu ëmb du moins bëñ a ngi ci biir làmmeñ a ngi ci biir ciiñ maa nga ci biir yëpp ciiñ maa ngi ci biir te bëñ bi bu ñu ko xoolee dañu ne bëñ a ngi ci biir mais tey le parodonte par exemple le parodonte rek 4 éléments la yoo xam ne ñi ngi ci biir gémmañ yoo xam ne kenn du ko gis yax bi ëmb bëñ mi ngi ci biir te bu feebaree am problème yax boobu pour que mu jàpp bëñ bi am na les ligaments desmodontal ñooy jàpp bëñ boobu tamit bu fekkente ne feebar dugg na ci te microbe yi dañuy pénétrer yenn saa yi foofu su sa feebar duggee bëñ bi dootuñu amati lu ko neex l'os alvéolaire ci boppam mi ngi ci biir su feebaree dootuñu amati lu ñu neex ci gémmañ gi signe bi nga xam ne nag moom la nit ñi di gis soog a ñëw nag ndax signe boobu dafa tege ci kaw mais yeneen ëmb na 7 organe ci biir yoo xam ne yu si nekk da ngay jàpp bëñ ba signe bi soog a ñëw boobu it bu feebaree dootuñu amati li ñu neex ci gémmañ gi booleeg tuñ yi booleeg làmmañ bi yooyu yëpp ñu boole ko nag suñu nee santé bucco-dentaire mooy loolu yëpp membrane yooyu yëpp yu nooy yi ak yu dëgër yi nekk ci biir kon ñu xam ne kon toppatoo gémmiñ am na solo trop muy journée boo xam ne moom yéen a ngi koy def xaw ma bon journée bi moom yàgg na di am wala yàgg na di am d'habitude Dakar rek lañ ko daan fête ñun fête nañ ko des années à Dakar l'année dernière fii def nañ première édition bi fii à Kaolack ñi ngi ko defee woon fii Medina Baye ci poste de santé bi c'était la première édition ren ñu ne deuxième édition bi ñu ne nañ ko defee ji SOS fa nga xamante ne ni fa la xale yi nga xamante ne ni dañu ñàkk yaay wala ñàkk papa ñu defee ko ci ñoom waaye du tere nag population bi yëpp la ñuy invité ñu fekk si xale yooyu ñu defee fa journée bi. ñaa di màggal journée bi foofule. mun nañoo ñëw tuuti ci journée daaw bi naka la demee woon nu ngeen ko doxalee woon fii la woon biir Medina Baye affluence bi nu mu demee woon ak yooyu. waaw journée daaw bi buñ ci dikkee ñuy dellu nag di sant yàlla di sant xalif général Medina Baye. jàpp na ci lool ca journée daaw ba jàppaat ci journée ren bi ndax ci ay ñaanam ak ci ay ndimbalam
loolu yëpp ñoo ngi ko ci sant te di ko rafetlu daaw bi ñu ko defee woon fii macha allah nit ñi ñëwoon nañ wuy si woon nañ ñu tamit biñ ñëwee dañu xëy commencé daaw ni ñu ko defee dañu yemale woon rek consultation yi ci consultation dentaire ndax c'était la première édition mënuñu woon a élargir ñu def consultation dentaire fii ci Medina Baye sunu naataango yi nga xam ne ñoo nekk Dakar it wuy si woon ñu muy association des chirurgiens dentistes nationale mooy AFCNDS bi ñu ñëwee ñoom it indi seeni bagage muy les pat yeeg brosse yi les kits d'hygiène ñëw jàppale si ñu ci journée boobu ñëpp nag waa Medina Baye yëpp génn waa Kaolack yëpp génn quartier yëpp daje woon nañ fi relais yi ñëw district Kaolack yi ñëpp daje woon nañ fi ku si ne envoyé woon nga benn dentiste wala sa benn technicien ñu ñëw jàpp ci journée bi fi lañ ci nekk di ko ci def ba 18h ñu arrêté journée ba dem xalif bi ñaanal ñu ñaan yàlla dellusiwaat ren ji it biñ ko commencé dellu nañ ci xalif bi sàkkuwaat ñaan ca moom pour que journée bi nag mu demee woon daaw réussir ren ji it mu réussir réussiraatee noonu incha allah te dina am bu soobee yàlla waaw léegi nag ren nag ngeen ñëw nag daal di koy toxal ci beneen gox ndax maanaam da ngeen koy faral di bëgg a décentraliser bañal yemale ko rek benn gox daaw Medina Baye la ren mu di Bongra SOS foofu tamit nat ngeen fa nar a doxalee ren. dañu li ñu sunu initiative ñun la amicale des dentistes de Kaolack ndaxte chaque fois li ma leen di wax au niveau de Dakar ma ne leen Kaolack est bien servi sur le plateau dentaire. li fi nekk ci ay dentistes macha allah amul benn région ci Sénégal boo xam ne am na ko. loolu moom chapeau spécial. léegi nag bi ñu dajee ñun dentistes yi si nekk Kaolack. ñu ne comme AFCDS daaw dafa porté woon ne nañu defee Kaolack bis bi ren AFCDS day def bu defee benn région dane beneen région lay defaat année prochaine. ñun en tant que chirurgien dentiste Kaolack ñu ne comme ñun ñoo fi ne ñun nañu organiser suñu bopp ndax journée internationale ñëpp ko bokk. dëgg la même bu fekkee ne association nationale bi ren ayewut Kaolack it ñun nañu def suñu journée fii ci Kaolack fête ko fi. régionalisation bi sax. voilà bi ñu ko defee tamit ba commencé les pas association nationale bi rafetlu na ko ba nee na ñoom it dinañu wut membre yu ñëw fekk si ñu. accompagner ñu ci loolu muy lu ñu rafetlu tamit. ñu xoolee nag jour bi ñu ne li ñu bëgg mooy quartier Kaolack yëpp. man ci bénéficier wu. defe nañ ko Medina Baye daaw muy première édition ñu ne ren nañu changé bu ñu changé bu déwénee dañuy changé waat beneen site ndaxte quartier yi yaatu na sorente na mën na am ñoo xam ne mën nañ ko dégg duñ fi egsi wala moyens yi du jàppandal ñu ne nag fan lañ koy defee comme yàlla dégal na man maa ngi SOS man ñu ne nañ dem SOS ndaxte SOS li ñu leen bàkk a xam mooy dañuy yor xale yoo xamante ne nii ñaare dañuy néew doole wala du ñoo xamante ne c'est des orphelins te ba pare du sax orphelins yooyu dund ca SOS mais dañu am programme yoo xam ne di moom la ñuy wax les programmes de renforcement ñoo xam ne dañuy néew doole ci quartier yi nga xam ne dafay reculer ci Kaolack mais SOS di leen jàppale ci seen i wér-gu-yaram ak seen jàng doom ñooñu nag la ñuy viser te buñ ko defee SOS moom dina jël matuwaayam jël ay otoom dem jëli ji ñooñu lu ñu sori indi ñu consulter du ko defee ñu ne nañ ko defee foofu une deuxième édition bi tamit marqué fa le coup ba année prochaine ñu xool feneen fu ñu ko defee set li ñu ma bëggoon a yokk tamit dafa fekkoonte ne ni au niveau de SOS dañ daan def 8 mars depuis 2015 dañuy def dépistage VIH diabète def cancer du col généralement. waa léegi balaa ñuy yegg si foofu loolu c'est le programme léegi dinañ ñëw ci programme bi. ok léegi li nga xam ne moom moo di maanaam programme mu daaw bi. ak ren it ni ngeen ko defee. ndax xalaat ngeen ëllëg ak si biir ngeen génn biir Kaolack comme nee ngeen ne da ngeen di wër goxu Kaolack mais xëy na ëllëg ngeen génn dem ay district bu Ndofane Guinguinéo ak yooyu noonu ndax mébét ngeen ko daal ci journée bi. waaw ndaxte tey district Ndofane district Guinguinéo ñoom ñëpp dañu bokk ci programme bi tey bu ñu nee fi mu nekk nii su journée bii ñuy def district Guinguinéo médecin chef am day participer
ci réussite journée bi day joxe don médicament joxe don en argent moom déjà mention spéciale à docteur Diouf déjà moom manifesté na ba pare district Ndofane même chose docteur Dieng ñoo ngi koy sollicité moom it day war a joxe don en médicament ndax médicament yi ñuy joxe fii district yi ndaxte journée bi région médicale moo koy porté su ko région médicale de porté 4 districts yi nekk ci région bi ñoom ñëpp dañuy participer muy que district Kaolack Ndofane Nioro ak Guinguinéo ñoom ñëpp dañuy participer te nag bu loolu bu amee dinañu dem ba journée bi au lieu ñu koy defee biir Kaolack dinañu dem ci district yooyu defe ji ko fa loolu ñu mi ngi ci sunu xel ci programme bi après à l'avenir on va y penser pour xool la rotation nan la ñuy defee rotation bi ba kenn du mer. waaye lenn da xam naa ko su boobaa moom xaw ma nu ngeen di defee xaw ma nu ngeen koy defee dispatching waaye Kaolack moom xam naa ne du ngeen ko bàyyi noonu Ndeye Maty déedéet duñ leen bàyyi Kaolack moom duñ ko bàyyi. en tout cas di fàttali mbokk auditeurs yi yéen a ngi seen émission xam sa yelleef si Alfayda FM 90.1 ñu si dalal nag madame Ndeye Maty Cissé di chirurgien dentiste nekk si SOS bu Kaolack lépp rek ngir waajal rek lii di journée 20 mars bi muy journée santé bucco-dentaire ñu koy fas yéene amalee nag ci SOS bu Kaolack léegi nag ñu daal di dugg ci li nga xam ne moo di seen consultation bi dafa mel ni ne am na consultation boo xam ne yemaluwul leen ko ci wàllu bucco-dentaire comme ni nga ko waxee daaw c'était la première édition ren bucco-dentaire plus la waaw yan ak yan la lan ngeen di fas yéene def comme consultation. ren à part consultation dentaire yi. ndax dañu ne bu fekkee ne dañu ne maladie parodontale ak santé maternelle donc war nañu élargir wan jigéen ñi wan population bi quelle est la relation entre wér-gu-yaramu gémmañ ak wér-gu-yaramu yaram en général. lan mooy quelle est la relation entre wér-gu-yaramu gémmañ ak ëmb bi nga xamante ne nii ñun jigéen ñi moom la ñuy ëmb. lan mooy relation bi ak wér-gu-yaramu gémmañ ak ñun doom ji nga xam ne moom la ñu ëmb bëgg mu juddu ci wér moom tamit ànd ak wér. te bu am na nu gémmañ gi di taxawee loolu ñu bëgg ci sunu doom ji nga xam ne moom la ñu ëmb duñ ko am. loolu ñu bëgg ci sunu wér-gu-yaram ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ëmb loolu duñ ko am. te lu bëri lu réere nit ñi loolu lu ñu nit ñi réere mbir la. donc dañuy defe ne gémmañ c'est à part alors que être humain yëpp dañu booloo doon benn. donc ñaare toujours su may consulter li may wax sama patient yi bu ñu ñëwee dindi benn bañ ki la ma ne leen li yàlla ne nit ñëpp benn lañ ci bañ la ko firndeel benn bañ boo ko dindee moroom ma da koy wëri donc mooy organisme nit ñëpp c'est lié bu ci benn amee problème rek ba ca des mën na ko jural problème boo xamante ne nii faj ko dinañu jafe donc moom la ñu bëgg a leeralal nit ñi def fa ay causerie en même temps leeralal jigéen ñi ndax ñu ngi woo jigéen ñëpp nag leeralal leen li nga xamante ne ni moom la ñu war a fàggu ci seen wér-gu-yaram fàggu ko ci seen wér-gu-yaramu doom. am na ku nekk si ligne bi ñu jël ko Ndeye Maty allo asalaamaaleykum. allo yaa Oustaz. asalaamaaleykum. allo yaa Oustaz. ah non du yaa Oustaz de yaa Seyda la. yal na yàlla nangu ziar kooku. waaw kooku xam naa dafa am tuuti jafe-jafe ci ligne bi mun ngeen a participer yéen tamit mbokk auditeurs yi si 88 628 97 97 wala 33 942 13 47 ngeen bokk si émission xam sa yelleef ñuy waxtaanee rek wàllu santé bucco-dentaire di ko feete nag le 20 mars incha allah fii ci Kaolack Ndeye Maty thème ren bi lan la moom. santé bucco-dentaire et santé de la mère et de l'enfant. ndaxte ci thème loolu sax. ci waaw am na ko ñëw ci ligne bi ñu jël ko te ñëwaat allo allo asalaamaaleykum. waaw kooku allo. kooku jàppandeegul waaw Ndeye Maty. donc loolu ñu ci indi santé de la mère et de l'enfant bëgg koo wane en rapport avec santé bucco-dentaire li nga xam ne link yi nga xam ne ñoom ñaar ñoom la ñu am. moo tax ci biir journée bi sax ñoo ngi ci jël kii mu mel ni Maristop ñoom waa Blue Star. pour ñu accompagner ñu ci côté boobu. ndaxte au niveau de l'association dinañu ko accompagner ci côté dentaire bi. ñu ci nuyoo wala Cheikh Fall. ñu nuyoo Cheikh Fall di ko remercier tamit ci taxawaayam. vraiment jàpp ci lool te pasteefu ci. ndaxte bu ñuy seet santé bucco-dentaire
wax nañ ci ñëpp kili mais le parodonte par exemple ndax bu ñu nee centre bucco-dentaire dañuy teg fële carie bi par exemple. bu ñu ko tegee carie bi ñëpp xam nañ ne bëñ bu carrié moom baaxul. li mu mënta li mu mën a indi dafa bari. dëgg la maintenant mais le parodonte par exemple parodonte bi nga xam ne mooy cër yi nga xamante ne nii ñoom ñoo yor bëñ bi ñi koy jàpp ak yi muy sax ak yi koy ëmb. yooyu bu feebaree dafa mën a dugg ci circulation générale bi. te bu duggee ci sa circulation générale dafa vascularisé su ne organe bu vascularisé. mooy que ne organe bi deret ji dina fa jóge dem ci beneen cër deret bi dina jóge ci beneen cër ñëw ci organe boobu. te organe boobu bu feebaree te gémmañ dafa bëri microbe gémmañ bu wéree sax dañu ne 450 germes ma nga fa. waxuma la nag bu feebaree. kooku moom waxuma la kon dañ koy multiplier. voilà léegi tey 450 germes yooyu bu fekkee ne feebar am na yooyu mën nañu multiplier transformé wu doon des germes pathologiques. loolu mooy tax que ne bu fekkee ne feebar taxaw na ci gémmañ gi dafay doon jafe-jafe ci wér-gu-yaramu nit ki par exemple te jigéen dafa doon ay étapes. âge yu jigéen fu ñu toll rek âge boobu feebar bi mën na fa créer ay problème yoo xamante ne nii du neex nit ki yenn saa yi duñu ko xam ndaxte dinañu dem ndax fi nekk nii suñ demee ba xale bi am âge de la procréation amagul doom sax les maladies gingivales yooyu koy dab di dem ak ñëw ñu koy négliger signe bi di nàcc muy bàyyi muy mën na ko dem ba ijëlal ko stérilité te loolu nit ñi duñ ko xam su xam jigéen bi ëmbee mu am gingivite am parodontite faju ko négligé ko circulation générale bi day dem ëmb bi les premiers 3 mois mën na def avortement précoce ëmb bi dañ su ëmb bi dañee ñu ne kii de moom dafay avorter fu mu toll bu ëmbee ëmb bi dañ alors que defuñu link bi avec l'état de santé buccale bi yenn saa yi yàlla moom mooy kile sàmm nitam ëmb bi mën na continuer mais nit ki yor jàngoro gémmañ gi ñu dem ba nga xamante mën na def ay accouchement prématuré su dee accouchement prématuré doom yi du mag yenn saa yi nga gis doom boo xamante ne ni day judd ak faible poids de la naissance su xale bi juddoo faible poids de la naissance xale bu yooyu dañuy vulnérable ndax day doon xale yoo xamante ne ni ñaare jàngoro da leen di yomb infection da leen di yomb dégg nga su ko defee yenn saa yi dañuy am retard au niveau du développement xale bi du màgg ni mu war a màgg fekk ne ba ko yaay ji ëmbee la mu amoon ci gémmañ gi moom moo ko indi. kon mu loolu mooy wane ne rek war nañoo sàmmante bu baax comme ni nga wax lancer un appel suñu mbokk jigéen ñi waaw jël seen matuwaay naam nag dans le cadre général la ñuy waxee mais ñoom la ñuy ciblé ndax jigéen moom mooy ëmb moom mooy ëmbi voilà léegi ginnaaw li nga xam ne mooy consultation boobu après yan façon consultation ngeen di amalaat. bu ñu jógee ci consultation jigéen ñooñu wane ko dinañu def. Consultation malnutrition mooy tamit bu jigéen bi ëmbee ba imbi doom ji nañ ñu koy téewe ba mu màgg suñ ne de la mère et de l'enfant moo tax xale bi war nañ ko topp ba mu màgg dépister ko moom tamit dépister suñu doom yi nga xam ne moom la ñuy yor ba ñu màgg ci jàmm boobu tamit lii tax ñu di ko def mooy que ne xale boo xamante ne nii dafa juddu faible poids à la naissance yore ko pour mu màgg normalement croissance sam dafay jafe donc il faut ñu aider yaay ji pour que ak ay garab jàppale ko ak ay lekk yoo xamante ne ni moom lay dolli ci bool alimentaire ba mu yore pour xale bi mën a màgg normalement ndaxte tamit ñun nit au niveau de SSS ci xale la ñuy liggéey donc te dañuy am généralement ay appui au niveau de la région médicale appui au niveau du ministère mooy région médicale ndax ñoo fi nekkal ministère mais au niveau du service d'hygiène bii rek ay kit yoo xamante ne nii pour malnutrition yoo xam ne la ñuy jox te yëpp dañ ko fay stocké donc occasion la pour yaay yëpp ñu ñëw ñu dépister seen doom yi xool leen ku ci yittewoo ndimbal ak appui ak jàppale à long terme ñu mën la cee doxalaale def la ko prise en charge bi yëpp ñu ngi koy disponible ginnaaw li nga xam ne moo di dépistage malnutrition ban dépistage moo desaat am na VIH ak diabète boobu dañ ko daan def foofu moom at bu nekk au niveau de SOS
ndax 8 mars bi dañ ci daan profiter def ci activité yooyu yëpp comme ren nag 20 mars bi porté nañ association bi nee na fa la koy defee ñu ne kon activité yi ñu doon def 8 mars nañ ko bàyyi ba 20 mars ñu defandoo yëpp mu doon benn activité mooy tax que ne jour boobu ñu fas yéene au niveau du labo su maternité defee dépistage cancer du col pédiatrie def dépistage malnutrition laboratoire def dépistage VIH ak diabète cabinet dentaire def consultation dentaire voilà kon yaakaar naa ne journée bi naratu tuuti xam nga ne ndax boo xoolee ne juróomi ponk de kii la loo xam ne consultation yoo xam ne benn bu nekk bokkul ak sa morom sédd ngeen ci mag ñi waaye sédd ngeen ci xale yi tamit rawatina jigéen ñi nag ñoom man dama naan da ngeen leen cee beral loxo waaw ndax journée bi seen feeñal nañ ci seen bopp daal bu baax a baax waaw comme dañ ne nag weeru jigéen ñi la moom weeru jigéen ñi la te jigéen mooy yaay ndax kër gi moom boo consulté jigéen bu amee wér-gu-yaram doomam am wér-gu-yaram ñi lépp day daal di dox ci kër gi te weer bi weeru jigéen la donc la mère et de l'enfant la ñu teg ci kanam terewul nag góor ñi ku ci bëgg nga ñëw consulté wu na nga ñëw waaw dégg nga ci dañ bokk ñooy borom kër yi nag ndax bu jigéen wéree góor nga wérul moom xam nga ne kër ga du dox andee mati waaw kon di nuyuwaale au passage tamit docteur Kanté di moom mooy dentiste bu district bu Kaolack di nuyuwaale docteur Thierno Ndaw ak docteur Maymouna ñoom ñu ngi hôpital régional ñoom tamit ñu ngi leen di nuyuwaale bu baax a baax ñoom ñëpp ay dentiste lay kon nag ñu daal di ñëw nag ci ginnaaw li nga xam ne moom moo di dépistage yi bu ngeen dooree ban waxtu ngeen di jeexal li ñu prévoir mooy 8 heures lañ bëgg a commencer incha allah donc dañu ne 8 heures à 16 heures ndaxte dañ ne sax 3 heures consultation yi terminé à 3 heures nit ñi mën a dem xéewlu ndaxte cérémonie officielle bi à 16 heures lañ ko prévoir loolu daal diggante 8 heures moom ba 3 heures incha allah ku fa ñëw soo soxlaa consultation dentaire danañ la ko defal dépistage du col danañ la ko defal VIH diabète malnutrition yëpp dinañ nekk à ta disposition léegi cérémonie bi moom fan lay amee. cérémonie bi ci biir SOS lay amee. lépp biir SOS lay amee biir SOS lay amee. à partir de 16 heures à partir de 16 heures. ndaxte tamit su fekkente ne ni da nga nekk ci région la région médicale porte ñu à travers docteur Fanta Kanté moom nga xam mooy point focal dentaire. fii ci région Kaolack. sunu médecin chef porté journée bi. suñu ko defee ba yegg war nañu tamit jaajëfal ñi nga xamante ne ni ñoo ca jàpp. loolu mooy nikilee cérémonie officielle bi. su ko defee ñu woo suñuy autorité woo suñuy médecin chef du district woo suñu médecin chef du district de Kaolack. woo suñu médecin chef gouverneur bi nga xam ne moo ñu boote ñun ñëpp ci santé bi. wane ne li ngeen ñu doon liggéeyloo moo ngi nii. lii lañ def ci journée bi. présenté leen li nga xam ne moom lañ am ci journée bi ak résultats yi ñi ci am. remercier waale ñi nga xam ne ñoo ñu dalal ca bis boobu muy SOS ak seen directeur ak DP ba fa nekk. daaw bi ngeen paree ci seen journée bi def seen évaluation naka ngeen ko gisee. bi ñu defee amoon na des choses à améliorer comme c'était la première édition et autres. amoon na ndaxte chaque cérémonie boo defee ba pare da ngay tirer da ngay xool les manquants nga ne lii dama koy corriger année prochaine. dootut amati. am na yoo xam ne danga naan yii dama koy améliorer ndaxte yoo xam ne dañ koy téye la yoo xam ne dañuy bëgg di ko garder daanaka ci évaluation journée daaw bi moo tax ren ñu ne ñun tamit fii Kaolack dañ koy def ndax population bi soxla nañ ko ndax bi ñu xoolee nombre yi ñu consulter daaw xool pathologie yi ñu fa gis daaw bien que def nañ ca lañ ca mën wante du lépp la ñu mënoon a def. te ñooñu mën naa am diggante daaw ak ren seeni loxo jotiwut seen gannaaw ba ñu mën a dem ca hôpitaux ya faju ji te xëy na bu ñu leen woowaatee ren danañ ñëw eggale ci seen faj ga fa ñu nekk mu fekk si leen. ñu ne nag kon buñ ko yemalee rek daaw bàyyi ko même association bu demee beneen région ñun ñi ci biir région bi nañu fexe def ko foo xamante ne nii ñi nga xamante ne nii soxla yitte woon nañ ko nañ ñu fa fekk si ñu def ca lañ ca mën. daaw pathologie yooyu yan façon la moo leen gënoon a sonnal daaw xam nga comme ni ñu ko waxee affaire yu gémmiñ dafa yéeme dafa doy waar. xam naa daal li ci gën a bëri mooy c'est les infection bucco-dentaire yi bari na da ngay gis des caries négligés ba mu indil la ay problèmes yoo xamante ne nii vraiment kenn du xam daal yu bari sax yoo xamante ne nii gis nañ ko l'année dernière
dañu mujjoon l'année dernière référé nañ yu bëri yoo xamante ne nii après dañ koy def gratuité diviser ko ñun ci sunu cabinet yi ne bindal la note ne la boo ñu ndax day am cas yoo xam ne doo ko mën a bàyyi noonu mu dem il faut nga jël ko en charge même bu amul xaalis dinañ ko jël dugal ko ci biir consultation yi ba mën la caa jël ndaxte loolu tamit mënoo ko infection yi bari na les caries négligées da ngay gis ko négligé caries ba muy dem bay bënn lexam te fekkante ne nii mën naa am kenn du blâmer kenn du yedd kenn ndaxte lay si ligne bi ñu jël ko Ndeye Mati allo waaw jafe-jafe la xam naa ci réseau bi waaw ndax lay tax mu toog mais kon nga ne caries day dem ba bënn lex bi c'est grave lay tax mu toog ba mu bënn ko xëy na ñàkk a xam ci la waaye tamit xëy na toog di xaar moyen yoo xamante ne nii ki la wut ci la donc loolu yëpp mooy tax que ne dañuy bëgg nit ñi di ñëw consultation au niveau des cabinets dentaires mais tamit boo gisee journée yu mel nii am porté mooy ñi nga xamante ne nii xëy na la ñuy laajte consultation ba lu mu néew peut-être yàlla baaxewu leen ba ñu mën ko di def toujours dinañ ci profité ñëw ñu mën leen a xool ba du ñu am yoo xamante ne nii dina leen lor wala di leen gàllankoor yenn gàllankoor yi ci seen dund ñu jël mbokk mi allo asalaamaaleykum allo maaleykum salaam Adja Sophie na nga def. ça va bien Mbaye Diakhane comment tu vas. ci ngeen Guinée ça va na nga def. ça va alhamdulilah. docteur vraiment ñu ngi déglu émission bi. jërëjëf. waaye vraiment jaar na yoon. waaye xam nga dafa am loo xamante ni dama leen ko doon ñaan bu fekkee mën na nekk. parce que xam nga bëñ dafa doon loo xamante ni nit ki mënu koo sàmmal boppam. daanaka fa muy yàqoo. day fekk nga nekk xale boo demee ba màgg ba war koo mën a toppatoo sa bopp day fekk yàqu nga ba pare lay dal la. man dama koy faral di expliquer à chaque fois samay waa kër yi ma ni leen. xale yi surtout ay bëñam ni muy tegaloo fa muy war a toll ci fokk baax na njaboot gi di koy contrôler di xool di surveiller léeg-léeg même bu doon 2 fois dans la semaine boo amoon pâte dentifrice dama xamul ndax loolu baax na wala déet parce que man dama koy def mën a naan parce que bactéries yi war a dugg ci biir gëm yi ba di ko yàq boo amoon pâte dentifrice bu dee benn yoon ba ñaari yoon sax ci semaine bi daanaka mën naa bañ a am te infection parce que damay xool toujours à chaque fois xale yi seen bëñ yi sax parce que fii ñun juddoowul fi mais da ngay xool xale yi nga xamante ni ñoo fi mujj juddoo boo xool bëñ ba léegi dafay xaw a mel luy xuur tuuti ma xool ne man xale yi nga xamante ne tey daanaka sama contrôlé naa leen doon leen defal noonu daanaka seen bëñ xuurul mais ñi nga xamante ne tey toppatoo na nga gis seen bëñ yi xaw a mel lu xuur tuuti ma doon wax ndax yéegi doo leen mën a def prévention daal maanaam ci njaboot gi pour ñu mën di contrôler xale yi ba nga xamante ni léegi seen bëñ yi du mën a yàqu daal parce que tey toujours xale moom fu muy demee bay xam ni beneen mën koo toppatoo rek daanaka fekk na affaire bi dal ko ba pare salaamaaleykum wa rahmatulah. voilà merci beaucoup Mbaye Diakhane di la jaajëfal bu baax a baax waaw soxna Ndeye Mati xam naa après dina apporter réponse yi loolu mu wax noonu. waaw li mu wax na dëgg xale ñaare dafa am ñaari façon bëñ yuy nekk ca xale bi ci dundam. te fekk xale bi du consciente ci hygiène am ndaxte xale bu nekkee à bas âge. ndaxte bu fekkente ne ni de 1 à 2 ans la ñaare dañu naan yaay ji na koy boros di ko nettoyer bu fekk commencé naa mënta borosu di ñu naan ko dee ko defal coton ay 6 mois fekk les premiers dents génn na su yeneen ba ñuy génnee ñu ne ko dee ko boros su demee ba 1 an et demi dañuy naan yaay ji sax sooy borosu del téye xale bi muy xool su ko defee dina borosu mais tamit réalité dafay am sur le terrain man ni nga mën a defee jënd sa pat ak sa boros adulte jëndal sa doom pat ak boros am na ñoo xamante ne ni loolu tamit duñu ko mën te dafay am diggante boo xamante ne ni day am ñaari type de dents yooyu nekk ci gémmiñu xale ki mooy moo ngi koy brosser ne bu ñuy jànqar bu ñuy jànqar ce qui veut dire que les dents de lait dañuy retiré wu les dents définitifs ñëw à partir de 6 ans dents définitifs boobu mooy buñ bi gën a jafee conserver ci xale ndaxte day sax fekk xale bi hygiène bi du demee noonu te bëñ boobu xale daf ko war a màggale donc toujours moom la ñuy rencontrer ci lii donc di loolu tamit di ci soññu yaay yi pour que ñuy insister ci seen doom yi pour que ñuy nettoyer seen gémmiñ yi xale dafay war di brosse yenn saa yi ma ne leen bu fekkente ne pâte dentifrice amul brosse amul jël leen socc jël temps jël sa doom yéey sa socc ba mu mokk
nga soccal ko bëñam yi ba mu yegg nga ne ko demal galax di ko ci ndaxte li ñuy wut moom mi ngi new bu ko dee def deux fois par semaine 2 fois par semaine boobu ñun dañu naan na nga brosse 3 fois dans la journée minimum 2 fois dans la journée muy def ñaari yoon par semaine muy moom mu ne ñaari yoon par semaine ñaari yoon par semaine boobu dàquma ko ndaxte les études scientifiques ont montré que ni su fekkente ni nii dañu jëloon nit ñoo xam ne ñii dañuy brosse chaque jour ñii duñu brosse chaque jour ñu bàyyi leen mais gis nañ ne les lésions carieuses bala moo commencé dina dépasser 1 semaine muy soog di commencé di attaquer kon ce qui veut dire que 2 fois par semaine am boobu kenn du ko dàq bien que nag waxuñu nit ki toog 2 fois par semaine dañ ne ngay def 3 fois ndaxte dafay am yeneeni facteurs yoo xam ne day agir ci biir kile bi loolu dafa amoon point bu ñu doon seet gis ne loolu balaa am mu yegg plus d'une semaine muy soog a attaquer mais balaa 1 semaine xet gaa nga fa lekk yeneen yaa nga na lekk yi dañuy nëb ci gémmañ gi donc yooyu yëpp ñu ngi si li ñu bëgg daal mooy nit ki di nettoyer gémmiñam xale ak mag xale yu ndaw yi na seen yaay yi di surveiller à ce que ñuy nettoyer seen gémmiñ su fekkente ne yaay bu mel ni man yor juróomi doom kile mënoo ku si nekk nga jëlal ko boros ak pat soccu yaa ngi fi it donc ñu yëyal sa doom ba mu mokk nga taxaw socc ko yaayi nañu jël ay responsabilité di raxas seen bëñu doom yi diggante bi nga xam ne doom bi dina fi doon tuuti ba keroog muy jël conscience à 14 ans fekk na xale bi mën a demal boppam loolu yàggul te suñu ko négligé dinañ ci am ay conséquences yoo xamante ne nii dinañ ci ñàkk plus loo xamante ne ni mënoon nañ ko cee bañ a def dëgg la waaw jërëjëf kon di fàttali mbokku auditeurs yi rek seen émission xam sa yelleef ci Alfayda FM 90.1 ñuy dalal rek soxna Ndeye Maty Cissé ci di chirurgien dentiste ci SOS bu Kaolack lépp rek ci wàllu journée santé bucco-dentaire kon nag Ndeye Maty à part li nga xam ne rek li nga xam ne moom moo di dépistage dentaire bi loolu vous y tenez bu baax ma ne ko waaw ñu ñëw ci mbokki Kaolack tàngaat ak li ko wër xibaar bu neex a ngi journée internationale santé bucco-dentaire mbokki Kaolack journée bu rëy baa ngi nii di am le 20 mars 2018 ñu koy amalee fan ci SOS bu Kaolack 9h danañ fa amal consultation gratuite cérémonie officielle bi war a tàmbali 16h bés bi nag ñu daal di koy tuddee Monsieur Baye Ciss ak Alpha Ciss a gin gi neew mbokki lii neex na ñu ngi ciy woo mbokki Kaolack ndangaan góor jigéen mag ak ndaw na ñëpp génn daal di ñëw si SOS bu Kaolack ndax ñi seen xam-xam màcc si wàllu gémmañ ci wàllu bëñ ñoo fay ñëw ngir saytu leen ko yéen waa Kaolack kon bu ko kenn wute ndax amul fay dara moo tax ñu duppee ko journée internationale santé bucco-dentaire kon yéen ñu yore problème mu gémmañ moo xam bëñ ak lépp lu munti doon ak feebar bu munti doon ci feebaru bëñ ne la 9h fekk SOS bu Kaolack. S'occuper de la bouche c'est s'occuper de soi-même. mbokk yi saytu sa gémmañ mooy toppatoo sa bopp. waaw jërëjëf s'occuper de la bouche c'est s'occuper de soi-même toppatoo sa gémmiñ mooy toppatoo sa bopp loolu moom yaakaar naa ne slogan bu am solo la kon Ndeye Maty ñu daal di dellusiwaat rek ci li nga xam ne moo di sensibilisation bi ndax war nañoo jot li nga xam ne mu di askan wi woo leen lijjanti ko ñu woo ba nan lañ leen di wooyee ndaxte nee nañ ku woote ku wuy si la ku ko wuy si la bëgg. ko wuy si rek la bëgg. kon nag nan ngay woo askanu Kaolack si journée bi nga xam ne mooy journée 20 mars bi sensibilisation bi population Kaolack lan nga leen di wax. di wax population Kaolack que ne mardi prochain mooy journée bi le 20 mars talaata na ñëpp teel a xëy si nañu ñëw en masse au niveau du centre médical SOS ndaxte prévention bi kii doon wax danañ ko fa def ndax dinañu def ay causerie sur la santé bucco-dentaire dinañ def ay causerie ci naka la ñuy brossoo suñu gémmañ yi dinañ def ay causerie nan la ñuy entretenir suñu gémmañu doom yi ba ñu màgg ak seen i bëñ dinañ def causerie ci santé de la mère cancer du col de l'utérus ba nga xamante ne ni jàngoro yooyu ñun tamit dinañ ca mucc te gis nañu jàngoro yooyu li muy jàpp ci jigéen ñi dafa bari te yooyu bëgg nañ mu dem ba duñu amati benn jigéen bu ñu naan bii am na cancer te loolu yëpp bëgg nañ ñu def ko ci journée bi donc loolu il faut que ñu ànd ak teel a xëy teel a ñëw ñu teel leen a jël en charge
ku ci am lu ñu lay référé ñu teel koo mën a def ci journée ba nga xam fooy placé. te loolu nag suñu mbokk jigéen ñi ñoo ko moom soxna Ndeye Mati. ñoo ko kon nag buñ ne cancer du col de l'utérus dépistage bu ñu koy def jigéen ñi ñoo tax ñuy wax. kon nag ñuy lancer appel à la population de Kaolack à toutes les femmes ñu ñëw képp kuy jigéen toll ci phase de procréation même bu dul phase de procréation léegi jàngoro bi dafa làqatu te dafa nekk jàngoro boo xam ne jàngoro bu nelaw la nemm la def. ñoo ngi woo ñëpp di woo association féminine yi ne ci biir association féminine yi war nañ di waxtaan ci suñu biir di yeetante ndax bu ñu ne rek léegi ñëpp xam nañ déedéet dafay am ay ignorance ci suñu biir. nañuy waxante ñi association féminine yi bu ñu mënee ku mënut a wax ak sa association invité leen ci journée bi ñu ñëw ñun dinañ wax ak ñoom. su ko defee dinañu mën a association des sages-femmes ñoo cay jàpp si ñoo ngi woo ñëpp. ñi nga xam ne invitation bi egg na ci ñoom ak ñëpp nañu ñëw teew si jàppale si ñu xool jigéen ñi en maximum bëgg nañu daal fi mu nekk nii 1000 femmes ñu atteindre ko le 20 mars. waaw en santé bucco-dentaire ak en santé maternelle. loolu daal la ñuy xaar 1000 femmes nag population Kaolack gi yëpp ci lañ bokk. nañ ñëpp ñëw ci journée bi ñu ñëw en masse te teel a ñëw nag au niveau de SOS Bongre Kaolack. waaye tamit di fàttali ne bu ñu fàtte li nga xam ne moo di gone yi ndax ñoom it ci bés bi lañ bokk ndax dépistage yu li nga xam ne moo di malnutrition maanaam saytu xale bi ci wàllu xiibon kon nag war nañoo mun a wooyit askanu Kaolack te soo ne askanu Kaolack jigéen ñaa ngi ci. waaw kuy ñëwit na nga bokkaale sa doom. na nga bokkaale sa doom. doom yi suñu nee malnutrition bi c'est de 1 à 5 ans ñooy ñëw ñu dépister la pour la malnutrition. 1 à 5 ans au-delà de 5 ans mën a dépistage bucco-dentaire ngay mën a am waaye daal ñu ngi woo ñëpp xale mag ndaw école yi ku ko dégg seen ndaxte tamit des fois xam nga kii woote sànq mi ngi wax jànqar yi. ndaxte jànqar yi yaay bi mën na bañ a conscient que ne xale bi sax jànqar na. man maa ngi gis même te yeer rek benn xale bu ñu ma indi du sax xale boo xamante ne nii sa maman est bien placée kile mais bi muy wax ne am na bëñ bu koy metti la ma njëkk a gis ci gémmiñ ko dama ne ko diskat li may seen neexuma alors que sa maman n'était même pas consciente de ça donc nañ ñu indil xale yi ñu xool leen mën a corriger seen dentition bi parce que tamit reflet bi ko dante ree dafa baax ci doomu aadama. bu baax a baax dafa baax ndaxte loolu mooy premier contact ak ki ngay jàkkaarloo. te bu fekkente ne ree ji rafet na rek. li ci topp yëpp mën nañ caa am yaakaar. loolu am na solo bu baax a baax kon nag ginnaaw li nga xam ne tamit moo di wax nañ ci dépistage cancer du col bi ak yooyu yëpp woote waat tamit woo askan wi ci li nga xam ne moom moo di wàllu VIH ak diabète bi tamit ñoom it ñu mun a ñëw bu baax a baax. waaw dépistage VIH ak diabète ñi ngi ci ànd ak waa district sanitaire de Kaolack docteur Seck jiite ko ñoom tamit ñoo ngi ñëw ndaxte tamit VIH dafa doon feebar boo xamante ne nii duñu ko di bàyyi gannaaw ndaxte feebar la boo xamante ne nii bu doy waar la te buy mën a làqu la te tamit mën a dox ci nit ki te doo ko xam li ci sa yaram dina tax nga mën na fàggandiku ba loolu du la lor donc loolu lañ ciy jublu kenn ku si nekk xam sa état de santé ba nga xam ne soo xamee sa état de santé dina tax que di nga def tout pour conserver ko ba doo leneen du la laal. bu fekkee ne xool nga ko ne di doomu jàngoro baa ngi ci yow di nga def tout ba doomu jàngoro boobu du la lor. su ko defee nag loolu mooy tax que ne ñu dugal ci VIH dugal ci diabète. donc journée bi nañ teel a ñëw ñi nga xam dañuy def dépistage diabète nag il faut ñu teel a ñëw. ndax dépistage diabète duñ ko def au-delà de 10 heures. lu tax loolu. de 8 heures à 10 heures la. soo ko defee au-delà de 10 heures résultat yi du baax ndaxte hypoglycémie bi day yokk. boo xëyee suba lekkoo ba 11h nangam laa soo defee test bi du doon normal. résultat ba ngay am normal. kon nag ñi nga xam ne ñoo amee diabète kon ñu déggee ko noonu. ñuy ñëw te kuy ñëw na nga teel a ñëw. te kenn du ndekki it de. doo ndekki boo gisee hôpitaux yi ñu naan la prise sooy def prise de sang 10 heures lañ koy yemale loolu mooy tax. ndaxte boo ko defee au-delà de 10 heures doo am résultat bu normal. ndaxte day fekk ne sa yaram dafay soxla suukar bay utiliser suukar bi ci yàpp yeeg yooyu di ko transformer. donc moo tax de 8 heures à 10 heures mooy dépistage diabète bi VIH nag ba ñuy jeexal.
maanaam daal lépp yeneen dépistage yëpp daal diabète bi daal moom lañ bëgg daal ñu teel a ñëw waaye lan ngay wax tey li nga xam ne moo di askanu Kaolack ndax journée bi dafa am importance Ndeye Maty am na importance lool tamit askan bi tamit bu fekkente ne ni ay nit dañuy jóg di porter volontaire di indi dara ci yow yéen ñi ñu koy indi ni war nañu doon un réceptacle boo xam ne war nañu li ngeen di indi soxla nañ ko ndaxte bu fekkente ne nii docteur Kanté mi point focal dentaire dafa porté ne ñun ñii nekk Kaolack kat defoon nañ ko fi daaw association bi ñëw na daaw def ko fi ñu gis li mu indi population bi daj ak li ñu fi gis kon nag nañu ko reconduire même bu fekkee association bi toog na ne la ñun nañu wut suñuy moyen bopp def ko suñu waa Kaolack ko seetaanee ëllëg duñu ko mën ndax bi ñu ko waxee association fekk si nañu ne dinañu ñëwaat donc na population Kaolack bi teel a jóg na population Kaolack bi yëpp teel a ñëw wuy si ñu indaale xale yi mag ñi ñëw les jeunes filles les mamans les enfants ñëpp ñëw su ko defee ñoom buñ ko gisee année prochaine yàlla mën naa def ba nga xam ne au niveau national au niveau central at mu nekk ñu ñëw def si ko Kaolack te bu boobaa it njëriñ la lay doon rek ci waa Kaolack moom bu boobaa ñun ñii ko def ren bu deente ñoo ngi fi ba léegi fa laay xam bu fekkee dem nañu ñeneen ñëw it ñooñu continuer ko muy njëriñ ci population Kaolack bi nga xam ne ñun ñoo fi nekk ndax mun nañu yeesalaat programme bi waaw ak bés beeg waxtu weeg fan lañ koy amalee yëpp ñu yesuwaat ko. waaw ndaxte kii bi dafay journée internationale bucco-dentaire muy le 20 mars muy talaata bii di ñëw ñu koy defee ca SOS village d'enfants Kaolack mooy centre médical bi nekk biir Bonkore fa lañ koy defee di woo population bi yëpp ñi ngi koy commencé nag 8h ba 15h. 8h ba 15h dinañu amal consultation dentaire képp koo xam ne am na lu la jaaxal ci sa gémmañ wala sa bëñ bënn wala nga bëggoon a dindi ji moyen ordonnance ba jafe la wala fay ga jafe la fekk ñu biir SOS bis boobu bisu def ngir yàlla la dinañ la ko dindil jox la garab nga dem ñibbi incha allah su ko xamante ne nii tamit bëgg nga def dépistage cancer du col ndaxte tamit mais yaay yi nga xamante ne dañ ne à partir de 35 ans tous les 2 ans war nga def frottis te frottis tamit n'est pas donné à tout le monde wante nag mën nga def dépistage ki la ñu xool avec les moyens suñu ñëwee dinañ la defal dépistage ku nekk fagaru xool sa wér-gu-yaram bis boobu tamit dinañ fa def ñi nga xamante ne nii les enfants de 0 à 5 ans mu ñu def dépistage malnutrition ndax des fois tamit dañuy def ne sama doom yi c'est bien important fekk ne am na yu manqué ci seen yaram ay ferñeent yu ci manqué yoo xam ne dina tax ba seen màgg du demee noonu seen muusaay du demee noonu seen intelligence du demee noonu te à partir de 5 ans xale bi war na commencer jàng te loolu day freiner seen jàng duñ ñëwee dinañ leen dépister accompagner leen jox teg leen ci loxo yoo xamante ne ni incha allah dina loolu dina jóg ci seen yaram ñi diabétique yi ak ñi nga xam ne dañu bëgg a xool seen état de santé xool fu ñuy toll incha allah dinañ ko def foofu au niveau de SOS ñi VIH dinañ fa def test bi aussi VIH pour que nit ñi ku nekk xam sa état de santé ñu bokk ñun ñëpp fogaru ba nga xamante ne nii dinañu xeex ak doomu jàngoro bi ba du lorati ñoo xamante ne nii ñu bari la loolu daal mooy journée bi suñu demee nag ba 3 heures bu sobee yàlla xam naa ne ci la ñuy arrêté consultation yi le temps nit ñi préparé wu dem jéem a restauré wu tuuti yëkkati glycémie bi ñoom tamit doogaa ñëw nag ci cérémonie officielle bi à partir de 16 heures incha allah ci boobu nag la ñuy woo autorité Kaolack yëpp ñu teew ca ak suñuy partenaire ak suñuy médecin chef suñuy kilifa yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci wàll santé bi yëpp ak waa presse beeg ñëpp nañu ñu ca teewal porteel ñu ko ci jour boobu à partir de 16 heures. population bi dama bëgg nga ñaaxaat leen. population bi rek ñoom ñëpp téléphone la mun na ñëw ñu jël mbokk boobu allo salaamaaleykum allo. waaw soxna. waaw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam noo tudd. damay nekk tuuti ma ne. waaw. dafa amee bi ma amee fii. ah. yaayam dafa seetlu woon temps yee gaañ ma bëggoon a laajte si lii ko ngeen kii ndax mën naa koy ni ngeen xoolal ma. waaw loolu mën nga ko indi. soo ñëwee ma ne mën nga ko indi boo ñëwee. waaw boo ñëwee SOS jour boobu. laaj teel docteur Cissé.
docteur Cissé. waaw boo ñëwee laajteel. ma xaar ba le 20 bi wala. bu la neexee nga xaar ba le 20 bu la neexee nga ñëw balaa le 20. waaw seulement suba le vendredi boo ñëwul ba 16h doo ma fa fekk après la semaine prochaine c'est kile. baax na ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax 88 628 97 97 wala 33 942 13 47 seen émission xam sa yelleef ci Alfayda FM 90.1 ñuy waxtaanee rek maanaam journée mondiale santé bucco-dentaire dama doon wax ne waaw am na keneen ku nekk si ligne bi ñu jël ko allo. waaw man. salaamaaleykum. maaleykum salaam man la Mbadiakhane man dama doon wax naan 3 fois dans la semaine. waaw. wala léegi 2-3 fois dans la journée parce que dama daan def man su may brosse di ko tegale su ma toogee benn fan brosse wu ma sama gémmiñ day xeeñ ba ma sentir man mi ngi xeeñ bi ma toogee daal di espacé ca laa xaw a commencé am tan léegi rek xale yi moom seen yaay moom wax dëgg yàlla moom ni ma ciy jàppalee mooy dafa am bëñ yu metti ma ne ko nag gis nga ni muy méttee ngay jur nii ba bañee mu dal sa doom yeboo nga jëm cee taxaw parce que tey man dañu maa dimbiloon ba may gone moo tax wax dëgg yàlla de su ma gis te bëñam di metti moom wax dëgg yàlla ma lay conseillé boo bañee mu dal sa doom rek jéem a ko toppatoo. salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Mbadiakhane merci beaucoup loolu am na solo taxawaay bi moom am na solo bu baax a baax a baax ndaxte gune yi moom ñëpp a ko bokk moom mu di góor mu di jigéen waaw léegi docteur. ñu daal di waxaat rek ci wàllu sensibilisation ak appel à la population ñaaxaat bu baax a baax ñi nga xam ne moo di jigéen ñi ndax farlu dafa war ci njaboot kon nañ leen ñaax. ñi mun a ñëw su ko defee ñi ñu war a dimbale mën leen a dimbale ñu dimbale leen waaye koo xam ne war nañ koo référé ñu référé ko ku ñu mun a jëlit en charge yi tamit bu boobaa ñu mun leen a jël en charge. loolu daal la ñuy woo jigéen ñëpp na ñëpp ñëw indi seen xale yi ñu xool leen ñoom tamit ñu ñëw ñu xool leen ci journée boobu de 8h à 15h incha allah ñoo nga fa. sage-femme yi am nañu un nombre suffisant de sage-femme yoo xam ne danañ fa taxaw dentiste yi district yëpp dinañ envoyer leur dentiste dina am ñeneen ñu jóge Dakar ñoo xamante ne nii dinañ ñëw renforcer l'équipe ñoom itamit ñoo nga xam ne 5 yoo xamante ne nii Dakar la ñuy jóge booleeg dentiste yi nga xam ne ñi ngi ci région de Kaolack waxuma Kaolack centre rek mais région yi ndaxte les 3 districts autres seeni dentiste dinañ ñëw ak ñun ñi nga xamante ne nii ñoo ngi fii ci commune bi donc loolu dina doon bokk dentiste yu bari dinañ dem 15 à 20 donc ña nga fay nekk lépp pour que population Kaolack bi bénéficier wu ci journée waa Dijé waaw kon nag ñu ngi woo waa Kaolack yëpp daal di leen woo rek ci li nga xam ne moom moo di lii di journée bi ñu fàttali ne c'est le 20 mars nañ ko jàpp bu baax a baax a baax. talaata bii di ñëw maanaam talaata lay doon. ñaar fukki fan ci weeru mars bi. ca SOS bu Kaolack. bu ngeen xëyee na kenn ku nekk dem defi dépistage. suñu defisee dépistage ba pare te ci jàngoro yu fasantikoo la nag wàllu gémmiñ comme ni ko docteur waxee ci wàllu saytu lii di përëgu xale yi ak it wàllu VIH ak wàllu diabète ak cancer du col docteur waxtu wi jeex na lan ngay tëjee. di ñaax nit ñi rek pour ñu ñëw suñuy wut pour indi dara ci Kaolack pour population bi moo ko tax pour que nag ñu mën a ñun am lu ñu wax ñun suñuy supérieur que ne population bi soxla nañ ko dañuy fekk ne ñëpp ñëw en masse su ko defee ñu mën a am justification daal di ne lii kat ñuy def population bi soxla nañ ko bëgg nañ ko pour que loolu mën a am une pérennité mu mën a continuer ndaxte bu fekkoon ne niveau central day def xaalisam ci dara ndaxte garab yi c'est de l'argent déplacement médecin yi c'est de l'argent te loolu duñ ko def ci foo xamante ne nii gis nañ ne ñooñu soxlawuñ ko pour que loolu mën a continuer na ñëpp ñëw na population bi teel a génn nañu ñëw consulter wu nañu ñëw jël ci seen i garab nañu ñëw def ci seen i analyse le fait que nga ñëw rek war a xool sa wér-gu-yaram lu si ne te doo fay dara loolu rek bénéfice la nga ñëw def ko teel a dem su ko defee ñun résultat yooyu bu fekkee ne porté nañ ko au niveau central mën nañu fexe def plaidoyer ba chaque année ñu ñëw defe ko benn béréb ci bii di Kaolack muy njëriñ ci population Kaolack donc ñoo ngi woo ñëpp association féminine yëpp nañu ko porté def ko seen yëfi bopp te weer bi weeru jigéen la tamit toppe si donc laa suñu yëf la ñun ñooy yaay
ñun ñooy jigéen. donc ñun la suñu yëf nañu wax suñuy borom kër ñu teel a ñëw. dëgg yaa de quoi kon nag di ko jaajëfal bu baax docteur Ndeye Maty Cissé di chirurgien dentiste nekk ci SOS bu Kaolack di fàttali mbokk auditeurs yi nekkoon na seen émission xam sa yelleef lépp naka ñuy waajal rek journée santé bucco-dentaire mu di le 20 mars ci SOS bu Kaolack région de Kaolack fas yéene ko faa màggal di xaar askanu Kaolack yëpp amul xàjj amul seen góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi leen fay xaar bépp jàngoro boo xam ne rek ni ñu ko waxee ci biir émission bi dépistage malnutrition VIH diabète cancer du col de l'utérus ak dentaire yëpp bu ngeen ñëwee di ngeen ko fa fekk gërëm sant jaajëfal leen bu baax a baax ci micro bi soxna Sophie Dio technique bi DJ Alilo feggoog DJ Ma Wali Seck soxna Ndeye Maty moom moo nekkoon bokkoon nag ci toogaay bi ñu koy gërëm di ko sant di ko jaajëfal bu baax a baax a baax di gërëm mbokk auditeurs yi tamit ci déglu bi gërëm sant ba beneen yoon incha allah. wareef ak yelleefi doomi Adama doon na way ci bépp diwaan doomi Adama waan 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 doomi